asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen cours HTML ak CSS tey nag ci seen vidéo numéro 24 ñu fas yéene waxtaane lépp lu jëm ci wàllum héritage donc ci cours tey bi muy héritage dinañ am objectif yii ñetti objectif bi ci njëkk mooy fexe ba ngeen xam lan mooy concept fondamental bu héritage ci CSS dinañ fexe aussi ngeen xam ordre de priorité yi nga xam ne moom moo am ci CSS ba tey maanaam lan moo gën a nekk priorité yeneen yi waaye dinañ leen wan itam ordre bi priorité yi selon maanaam ci biir code CSS bi fi ngay bind sa code bi yan ñooy gën a nekk priorité selon emplacement bi donc ñett yooyu mooy suñu objectif tey ci chapitre 24 bi kon ngir ñu tàmbalee loolu dañuy daal di indi benn fichier HTML donc gis ngeen am nañ suñu fichier HTML nii ñu xool ni ci biir body bi am nañ benn titre ak ñetti paragraphe bu nekk bii dafa am ID bii am classe ak ID yooyu yëpp gisoon nañ ko ci cours yu weesu donc suñu ubbee suñu page kon lii la ñuy jox léegi nag li ñuy def mooy ngir nga comprendre maanaam lan mooy héritage dañuy jaare ci ay exemple maanaam héritage mooy bépp élément boo xam ni enfant la exemple boo jëlee body am na ay éléments yu nekk ci biiram par exemple H1 ci biir body la nekk P aussi éléments yi ci biir body la nekk donc yëpp ay éléments enfant de body lañ bu dee head meta ak link ay éléments enfant lañ donc head bu fekkee moom mooy parent bi mooy élément parent donc meta ak link élément enfant lañ donc fii bu dee body moom mooy élément parent donc H1 ak P yi moom mooy élément enfant donc loolu mooy héritage léegi nag ci concept héritage lépp loo xam ne da nga ko appliqué ci body rek maanaam élément parent bi rek ay élément enfant maanaam doomam yi dañ koy daal di jël kon maanaam lépp loo wax body rek automatiquement ñi nga xam ay doomam lañ maanaam élément enfant lañ leen mën a woowee dañ koy daal di jël donc ngir ngeen mën a comprendre loolu dañuy daal dem ibbi suñu benn fichier CSS ndax fii waroon nañ créer benn fichier bu tudd style.css damay daal di ñëw créer fichier bees nouveau ma enregistré ko tuddee ko style.css voilà donc ci style.css bi ma daal di ñëw ci ma ni élément body dama cee bëgg appliquer couleur bleu color damay def color blue après ma def point virgule donc loolu gisoon nañ ko voilà donc lii mooy élément body defal ma ci couleur bleu waaye ñu seetlu ne body en tant que tel du élément bu ñuy def couleur kon fan la couleur bi di appliqué wu mooy képp koo xamante ne bépp élément bu nekk ci biiram donc kon suñu ñëwee fii actualiser nga xam ne lii yëpp ci biir body la nekk mooy benn titre ak ñetti paragraphe donc soo actualiser da ngay gis ne ay enfant am yëpp jël nañ couleur bi waaye yow ci sa CSS da nga ni rek body def ko couleur bleu donc lépp lu nekk ci biir body rek gis nga muy titre H1 bi ak ñetti paragraphe yëpp daf leen di considérer comme ay enfant wu body donc daf leen di jox automatiquement li nga xamante ni moom mooy couleur bleu beneen bi ci topp itam ci misaal maanaam ñu daal di jël benn paragraphe jox ko benn couleur jël itam benn classe jox ko couleur ci misaal ñu ne paragraphe yi P maanaam lépp luy paragraphe defal ma ko couleur rouge color red xam nga fii boo defee rek body color blue kon li muy def mooy dafay dugg ci biir body lépp lu mu fa fekkee rek comme élément def ko bleu
waaye fii nga def léegi nga joxaat ko beneen instruction nga ni que paragraphe yëpp defal ma leen rouge te pourtant ci biir body am nay paragraphe léegi est-ce que dafay considérer enfant body yëpp jox leen rouge wala paragraphe yi daf leen jox couleur rouge parce que bu fekkente ne lii kese la woon mooy tekki ne lépp lu mu fekk ci biir body rek dafay considérer comme enfant am da koy daal jox couleur bleu waaye soo ko ñëwee ni ko encore P couleur red donc conflit day am parce que foofu gisoon na fa déjà ay paragraphes yu mu waroon jox bleu ba pare ndax ay enfant lañ mais soo nekk P red kon dafay xam ni paragraphe bi yi da nga leen ciblé te lépp loo ciblé rek moo gën a précis donc fii même bu naroon ñëw jël li yëpp def leen bleu donc nga ñëwaat ni ko encore mais P yi defal ma leen rouge day xam ni P moo gën a précis donc dafay xool li gën a précis rek mu appliqué la donc lii P da nga tudd carrément élément bi te fii da nga ni ko rek lépp lu nekk ci biir body donc loolu c'est pas plus précis que nga ni ko P defal ma ko couleur sangam donc day jàpp ni P moo gën a précis donc li muy def mooy première chose mooy boo ñëwee fii nga ni ko body couleur bleu donc dafay ñëw lii yëpp mu def ko en bleu ba noppi waaye soo ñëwaatee ni ko nag léegi P defal ma ko couleur rouge donc day dugg xool ñetti P yi parce que da nga cibler ay éléments donc mu def leen en rouge donc bu ñu actualiser ñu enregistrer ba noppi donc bu ñu ñëwee fii actualiser nga gis nga defatul ñetti bleu waaye daf ko def rouge parce que da nga cibler élément P yi te ciblage moo gën a précis voilà donc loolu moo gën a précis ñu jëlaat beneen exemple nga ñëwaat par exemple nga ni ko jazz para color green lan mooy jazz para bi boo xoolee para ID la donc xam nga sànq da nga ciblé paragraphe mais ci paragraphe yi sax nga ciblé ci boo xam dafa am ID donc loolu moo gën a précis encore c'est encore plus précis donc sànq paragraphe rek nga waxoon donc dafay appliquer P yëpp mais nga ne que paragraphe bi nga xam ne nag ID yoom para la loolu c'est encore plus précis donc fii da nga ñëw ni ko jazz para day xool donc lan moo am fii ID para te paragraphe bii la kon moom moo am ID para nga ne ko kon defal ma teg sama couleur verte donc lii dafa gën a précis encore donc encore li gën a précis rek moom loolu lay jël appliqué donc nga xool seetlu ne kon bu ñu enregistré ñu actualiser donc gis nga donc bii moo am ID para moo tax da koy appliquer vert lii paragraphe rek la alors que lii ci body rek la nekk donc loolu mooy ordre de priorité yi donc bi ma nee body kese lépp la jël def ko en bleu bi ma ciblé paragraphe yi moo xam ne paragraphe moo gën a précis donc mu appliqué couleur rouge ci paragraphe yi mais bi ma ciblé paragraphe bu am ID loolu encore moo gën a précis donc daf koy daal di jël appliqué ko kon ci li nga xamante ne moom mooy paragraphe donc ma wax leen nag ni par exemple bu fekkee dafa am conflit par exemple imagine ma def voilà par exemple lii ma amoon ay couleur donc ay couleur par exemple conflit nar a am donc la muy def mooy day xool bi gën a précis rek moom lay appliquer par def te bu ñu xoolee ñett yi bi moo ci gën a précis donc lii lay njëkk a def après bi moo ci topp après bii soog a ñëw donc li gën a précis rek donc en cas de conflit donc loolu lay léegi nag ñu indi beneen exemple par exemple ma ñëw dindi lii donc ma considéré nii rek nee naa que léegi paragraphe yëpp dafa leen couleur rouge donc ñu actualiser donc paragraphe yëpp nekk na couleur rouge d'accord mais ci paragraphe bu njëkk bi par exemple xam nga paragraphe yëpp mooy ñetti paragraphe yi dafa nekk na nga def couleur rouge mais ci biir paragraphe bu njëkk bi par exemple ma ñëw yokk ci style directement style ma nekk par exemple color ma def green point virgule gis nga ne ci fichier CSS bi dama nekk
paragraphe yëpp def leen rouge donc dans les normes rouge la leen waroon def mais nga tànn ci benn ci paragraphe yi jox ko style moom donc lii moo gën a précis parce que lii dafa nekk directement ci biir paragraphe bi code bi directement ci biir paragraphe donc lii lay jël en compte ignorer kon lii bu dee paragraphe boobu mais bu dee ñaari des moom donc du changer mais bii da nga préciser benn style directement ci biir code bi donc bii lay bu dee paragraphe bi moom lii lay jël comme priorité donc bii da koy def en vert yeneen ni moom du changer donc bu ñu enregistrer ñëw actualiser nga gis ne donc bii def na ko en vert parce que loolu dafa gën a précis donc moom mooy priorité léegi ñu jël beneen exemple par exemple nga amoon directement fii ay balises style directement fii donc par exemple ma am style donc jàngoon nañ possibilité bii nga xam da ngay def say style directement ci biir page HTML bi bien que c'est pas conseillé voilà donc fii ma ñëw par exemple benn élément P MP ma ne que paragraphe yi defal ma ko couleur violet par exemple couleur deux points voilà point virgule ok voilà donc fii su ma ñëwee xam nga fii ñëwoon naa ci CSS bi ma def paragraphe couleur red fii ci biir code bi directement ma créé fa style def paragraphe yi couleur bi nekk pour kii violet donc lii lay jël en compte parce que toujours nekk ci biir code bi moom lay njëkk a jël en compte que balaa muy dem ci beneen fichier séparé d'accord donc nga gis ne bu ñu enregistré fii automatiquement gis nga paragraphe yëpp def na leen en violet donc loolu mooy li ñu indi woon ci cours tey bi mu leen doon jàngal kon nan ngeen ni def ba comprendre ordre de priorité yi ci biir code CSS bi donc ñu leen jox daje kon ci beneen cours ba tey ci seen plateforme Akan Mentor